ma lambaay yaa ngi lambaay birandu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu tàkk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ñaari xale yaa ngi ma bàyyi leen ngeen nuyoonte nuyoog waa àddina Brise Bébé Diouldé moo dëkk côté bi booy xaaral kii nuyoo booy nuyoo bismillah inna waliyallah jërëjëf Serigne Touba njaaram Cheikh Ibra Modou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. lay bëggee di nuyu Prési. di nuyu sama adversaire Brise. di nuyu représentant Mor Ngom ak délégation bi àndal ñëpp. di nuyu Pa Moussa Boy Thiaw Ablaye ñu ma àndal ak staff Bébé Diouldé bi yëpp suñu tonton Tafa tonton Ndiayoum Assane Diouf Ibra Diouf Mortala Ndaw maa ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne mu ngi jàppale Bébé Diouldé di nuyu Pa Moussa bu baax a baax. moo dalal Grand Dakar moom Mariam ñu ngi sunu yaay. di nuyu waa Koñ Pata bu baax a baax. di rendre hommage tam aussi am di jaxate Grand Dakar yàlla na suuf sedd ci kawam ci barke Seydina amiin waay di ñaanal sama magu papa bi nga xam ne dafa wàññeeku yàggul yàlla na yàlla suñu borom yërëm ci barke alxuraan amiin sama papa bi nga xam ne moo nekk ci xalifa bi yàlla yàggal ko fi may ko xol bu mu uufee njaboot gi ci barke alxuraan amiin maa ngi nuyu waa Sénégal gépp di nuyu monde entier guerre bi xew ci guerre ak fële Russie ak Russie yàlla na ko fa yàlla ndeysaan ay waay amiin waay jàmm rek moo am solo amiin man delluwaat ci activité yi donte ñun nekkuñu fa am na doomu Sénégal yu fa nekk wala doomu Afrique yu fa nekk te bu ñu amul jàmm rek kon ñun ñu fi nekk amuñu dëgg la bilaay dëgg la ñeen ñaan yàlla suñu borom wasaare fa jàmm ci barke alxuraan di ñaanal suñu mbokku catholique yi nga xam ne dañoo ne ci këram yàlla na yàlla suñu borom may leen ñu wooti jàmm woori ci jàmm te koor gi ñu dem ñun tamit di mois ramadan yàlla suñu borom yóbbuñ ci jàmm ñu woot ci jàmm woori ci jàmm lépp luñ ci ñaan yàlla suñu borom nangu ko surtout sama combat bi ma jëm yàlla suñu borom may ma ca ndam di nuyu Mor Ngom bu baax a baax. mais booy Bébé Diouldé ak sama tonton Edouard. sa nuyoo bi gudd na de. waaw maa ngi jéglu bu baax ku ñëpp boo ko moom booy nuyoo fa nga guddal maa ngi nuyu suñu tonton Edouard bu baax a baax Edouard seen dondal nouveau maire ak Mor Ngom ndax seen ànd rafet na trop mais li ma leen di ñaanal rek yoon bi nga xamante ne mu jóge ndàngal ma jëm Fissel yàlla na yàlla suñu borom dooleel leen ba ñu defar ko ci barke alxuraan di nuyu monsieur le maire Bamba Fall Medina di nuyu monsieur le maire Jean Baptiste Diouf Grand Dakar. ak waa Grand Dakar yëpp di nuyu tam aussi suñu tonton Fallou Fall monsieur le maire Ndiaye Serax bu ko ñaanal tamit yan bu woyof ci koom di nuyu waa Sénégal gépp xam nga sànq nuyoo woo woon ni sa mbokk bawal yee ñëw moo tax ngay nuyoo ni booy nuyu naa la. waaw Modou di waxaat rek ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Yonent bi may sant sama ñaari waajur bu baax. di santaat ñi fi toog ñëpp waa Sall bépp maa ngi leen bëgg lu bari di la bëggee yow. sama xarit baax a baax. waaw di bëggee waat ñi ma àndal ku ma ne tey Talla. waaw too maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax te ku ma ne xalafay maa ngi koy ziar. Vera. yoo xam nga. sa mbër. sama doom yaay sama lébu. sa fi ma rëkk te lu ma rëkk. tey ku ma ne Yamou Sarr maa ngi koy bëgg lu bari di bëggee waa Thiaré bu baax a baax di leen waxaat rek. waaw seen doom mu am combat Brise nan daan def jóg di oo capitaine yi di oo nurkat yi di oo waa Thiaré gépp boo limee da ngay juum di oo Thiaré gépp nan daan def man xam naa ne mel si man. comme combat bi dem nga fi géej. waaw man damay dem géej chaque jour. waaw man gaa laa yor di damay dem géej. yaa ngi xëcc mbaal. damay dem géej su ma teeree dem entraînement. waaw. soo teeree. dem entraînement loolu xam ñun. li ngay def géej du entraînement. ah tout ça rek non loolu day meññee ak moom rek. waaw loolu tax na waa suñu liggéey la. Modou. maa ngi oo sunu maire bees bi. waaw Ndiaye. waaw woote au baax combat bi. sunu maire bees bi quoi. tamit bëgg nañ trop ci ndam li am. ndeysaan maa ngi koy oo sunu combat bi mu jàpp ci bu baax. waaw maître Ndiaye. maître Ndiaye waaw ñun sax wax dëgg. ndeysaan. waaw kontaan nañ bu baax di bëggee waa Thiaré nag di wax ne seen doom Brise da nga ko préparé bu wér. ma daan Bébé Diouldé jël bu rëy daal loolu laay ñaan. macha allah muy lu am solo géej lay dem biir géej xëcc mbaal mu génn mu pare teg ko fa summi yére yi dem entraînement. non man demuma géej bay ak sàmm laa xam. waaw bu ñu liggéey da ngay wax doomu séeréer ku nekk fa nga féete loolu la ngay wax yow. bay ak sàmm laa xam liggéey. waaw mu wax ci moom xëy na moom bay ak sàmm waaw mais mais laa xam ba ma ci jógee. commerçant jaay tisi. à part loolu xuma leneen demuma géej. déggoo ma de nag yal na yàlla defal jàmm ci dégg amiin liggéey bi ngay liggéey yàlla na yàlla defal jàmm. waaye Bébé Diouldé sax danga maa déggul dama ni la kii day dem géej xëcc mbaal loolu doole la ba pare demaat utiwaat doole loolu laa lay wax. waaye Moodu kii na yanuy oto. ah maa ngi koy tiita. waaw bàyyi loolu. na yanuy oto ndax xam naa ne li nga koy wax arrangé ko yow boobu da yaa ngi xëcc mbaal man waaye buur kii na. Brise yanu li oto. loolu lijjantiwuma ko considéré wu dëgg fa yàlla li ma gëm te mu wóor ma te ma xam ko li ma war a liggéey ak samay entraîneur ku ci mel ni Baye Gueye Bentali ak Maam Doudou
ak sunu papa ba desum ak père Balla Cheikh Mbaba en Espagne ak waa école de lutte Cheikh Mbaba yëpp ñoom caaxum ñoom booy tuy munoo lim ñëpp nag. xam nga waa école de lutte Cheikh Mbaba bi pour yëpp yàq li ñu émission bi waxal si li kii ma war a waaw. entraîné ak ñoom entraîné naa ko ak sama doomu day garanaat liggéey nañ ko ak ñoom Mortala Ndaw ñi nga xam ne ñoo ma yee fajar pour entraînement liggéey nañ ko te insha allahu rabbi bébé julde ba woon ak bi tey ute na lu leen wutale li tubaab di wax naan rek les biens pour meilleure société ci loolu lañ toll defewaat nañ taxawal sote boobu ci kaw kii nga bëgg a jaar. ci laay prononcé ma comme jaar naa ma waaw comme noonu ni nga ko waxee rek laa koy waxaate di gërëm sama waa équipe bu baax waa équipe Père Alla tamit day sonn si ñun wax dëgg àll gi xam nga ko bu baax Père Alla. day sonn si ñun billaahi wallaahi bu ñu amee combat dootul nelaw waaw di gërëm mbëri caara yëpp nag di leen oos combat yi bu baax mbëri caara yi dafa reculer pour ñëw sote la. ah waaw mais moom xam la nga rek kii ndaama la neex naa di suti oo amee dem kii bu baax kii di ko filtré tamit si ndawam li ndaama la nii la di toll neex naa suti oo isaapu yi bu baax di ko aw bu wér a wér sama combat bi Xarim Ndiaye 1 man dama wan Xarim Ndiaye 1 maa ngi koy moom tamit day sonn si man Xarim Ndiaye 2 tamit noonu bëri caara yi mag yëpp dañuy bàyyi ma ñoon ñoom ñëpp. saa bu ma amee bés billaahi wallaahi dañuy bàyyi seen yiteem ñëw teewal ma ndeysaan. ñoom ñoo may indi stade te Modou bu jour ba di nga xam ne lébu yi ñoo jóg di oo fukki penc ak ñaar yëpp man gu nekk lébu la su ma jógee lébu yi dañuy jóg kii da ngay xeex ak moom. lu làmb ji laaj dañ koy def bébé Julle wuyul. Modou comme li mu wax rek maa ngi woo sama xam ne sama supporters yi xam ne ay doomu libu lañ ndax kii caare gu mu dëkk rek fa muy yeewoo rek am na samay mbokk yu fa nekk bàyyi te non du caagante ne nii ay dóor ak yooyu noonu nekk gu rafet lañ fa nekk ñoom xaar wallaahi bawal ma du caaxaan nekkin gu rafet lañ fa nekk du caaxaan ah kon loolu rafet la ndax samay mbokk nga fa samay Macha deret Allah, nga fa macha nekk Allah. fa dëkk nangul naa ko loolu waaw mosuma faa atte ji xuloo mosuma faa atte ji xeex macha allah non caare yi dañoo baax. waaye nag bul am ak ñoom jàmm ba yaakaar yow lañ supporté faraluñ la de waaw da ngaa baax bawal doomam fu mu nekk moom lay supporté du leer laa dañ cee fier da ngaa baax rek Bawal xanaa du du leer trahir. naaj noonu la demee nag deretu góor mooy daw si ñu loolu sonal ñu nag wax di dëgg nuyu waa deuxième monde Grand Dakar loolu ñi nga sonal ñu xamante ne nii ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti maa leen di woo ci combat bi ñu ñëw ñan ñooy jàpp deuxième monde grand waa Dakar. deuxième monde ñoom samaan ñoom pa Ibou ak booy gi des booy des ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir maa ngi ñaan kenn bu woyof ci ñoom yàlla suñu borom mayaat leen liberté ku ci mel ni samaan ak booy fa nekkal Moodu barki alxuraan dañuy nekk biir yàlla ma woo téléphone tey rek moo ci mujj billaay wallaay wa taalaay ndax am yëg ci man te ku nekk ci man donte xaj na am nañu melukaan mais ju koy gune la bu màggee dinañ ci jóg am na seen ay mag yu fa jaaroon mënu màggee jóg nañ fa di wax waa Grand Dakar surtout waa Koñu Bata ak sama mbokku Bawol yi nañu rafetal ci ñoom xam na ay xale lañ teetal leen waaye xale nekk xale du tee nga ne ci yoonu. waaw njub nañ leen sëñ xelal bi rek dooleel leen bu ëllëg ay waay yow moo ay bonne condition ndax fii ku fi da waa attends di woo sunu yaay Ndeye waay. Sali Diop maa ngi koy woo si combat bu baax tonton Mansour Diop maa ngi lay woo si combat bu baax a baax Waaw. docteur Sène Grand Dakar maa ngi lay woo si combat bu baax a baax nga jàpp ci ndax combat bi metti na te billet yaa ngi fi aussi ñu jàppale supporters yi waaw sama supporter dañoo sonn ci man chaque combat dañuy dagg ay billets plus de 16 combats ku ko bëri supporter mosuñu ko may billet 16 combats nga bëree. 16 combats laa bëri mosuñu ko may billet mosuñu ko may tiset te chaque jour ñuy génn seen i moyens jàppale Bébé Diouldé damay woo autorités yi nekk Grand Dakar yëpp ak waa Bawol ñu jàppale leen si combat bi jënd billet yi may ko booy ñu dem isaat di woo waa Bawol yëpp ak waa marché Tilène képp kuy wax yokkal ma jaay la maa ngi lay woo jaaykatu tisi yi nga xam ne ca laa bokk jaaykatu or yi ak jaaykatu jënd suñu yaay fa nekk surtout maa leen di woo ci combat bi ñu jàppale ci bu baax a baax a baax comme ni nga ko waxee laa koy waxee rek bi may ñëw nii billaahi suñu booy koñ maanaam danoo dajaloo andi ma xaalis bu bari dañ la ko indi. na ma dara billaahi indaale nga ko fi andi ma wala xaalis mi bu ngi bari foofu. Modou loolu caaxaan de booy lébu yi yow Modou kii sànq dafa wax lu am solo nee naa la jour combat bi incha allah rabbi sama supporter bu ñëwee est-ce que gars yi sax na am fu toog loolu lay xalaat lu leer laa la wax Modou mais booy kii Tilène lay joobee de. Modou mbër Esat dama ko uuf Modou Esat dama ko uuf ku ma tëjulul doon wallaay dëgg la. kii nee naa la maa ngi moom mbooloo bu doon mbooloo du ma wax ak moom li may wax nii fu ma toog dama koy wax barki Mouhamed kii mbooloo bokkuñu si mobilisé de kenn mënu la ci. non bokkuñu si Kii. bokkuñu si kii maanaam bu doon mbooloo waaye mu bëri ak kii moom li mu am mais xaw ma maanaam ay moom nit xam lañ nga xaw ma ay lan lañ. xam nga la Modou kii mbër la ndaanaan la champion la jàmbaar la dama nangu li nekk ci moom mais mbooloo dëgg la. moom mbooloo bu mu ci wax ak man li ma lay wax ni ba bu kii am na mbooloo de. waaw dama koy nangul kii Modou man Barka mbooloo alxuraan. mbooloom bu fekkee am na mbooloo Waaw. dama ko ci encouragé waaw. te ko wax nga gën leen a jàpp bu baax ndax doomu aadama kuy sonn ci yow ku ne da nga ko war a jàpp yëg ko ñoo tax may sonn dama lay ñaanal bu baax a baax nga jàppale leen mais di ngeen xeex. mais di woo sama supporter tam aussi Waaw, balaa di wax ngay woo ne supporter comme di nga xeex ak mbooloo kii. moom loo ci am doyul Waaw. ndax promoteur bi xale la comme ñun su ko neexoon xaalisam mu dugal ko feneen président mi du ma gën a gore incha allah bu ko rabbi waaw doo may moom dama koy duyal ba mu kontaan waaw waaye wax leen ci xeex bi. di soo ngeen xeex. investir ci lamb dañ ko war a jàppale Ah, waaw. delloowaat ko ndax mu am ci réussite Boo leen ndax paree kuy ñëw ci xeex investir moom da ngaa bëgg réussite kon yàlla na ko yàlla jàppale ci bés bi ba ni mu ko bëggee mu am ndax waxu xeex bi de. ah boobu rek yaa ngi laajee man laajoo ma de di nga xeex ak moom. kan man lamba ji lu mu laaj dama koy def doo lamba lan arrière wax lamba nag bawul dara amul arrière. déggoo moom mu ngi aajo si moom Bébé Diouldé ngi toog Modou kii amul man loo xam ne nii dama koy bàyyi xel yàlla ma yàlla may ndam ah ñaata seconde nga gis sama waaye loolu dara 39. loolu dara
lépp xeex la. Modou man xeex naa jóge stade yu dem hôpital nu ñaw ma. Modou barki alxuraanu karim fu ne toj naa fa. ay façon la xeex jaaxaluma de. xeex ay façon la. waaw te ñun ay lébu lan xeex maanaam jaruñu ñu koy wax ñun ay guré mbeex lan dañuy judd rek da pan ci ndox mi. xeex jaaxaluma de maanaam nekkul lu ñuy wax fu ne la ñuy dem di xeexi léegi xam nga ne boo xeexul doo gër sa life jàll. déedéet. billaahi wallaahi yow jaruñu ñu koy wax. Modou man damaa sàmm waxuma la Grand Dakar damaa sàmm 10 ans te mosuma arrière comme li ñuy wax rek jaasi génn na lu génn ma affronté ko kon xeex jaaxaluma loxo ki mbër bu fekkente ne nii waa CNG mayoon nañ ko mën na maa takk gaa nga yor loxo kese mu duma la billaahi wallaahi maal dàq Bébé Diouldé maal dàq xeex maanaam yow bu fekkee dañ la wax ndam te la ba ñëwagul ñoo ngi lay nax xam nga tey fii ama ndam fii bu suur waa ma duma la daan la insha allahu rabbi woote leen paraw ma sax ngir maanaam di la bàyyi xel yàlla ay dañ laa wax ndam ak dañ laa wax déggoo li ma lay wax de ay deuxième la Modou gis nga man li am combat bi déggoo li ma la wax sànq laay waxaat dafa taxaw di raadama mbuuj combat bu neex la waaw. combat bu neex xam nga dama combat bu neex la Brice ah lii moom am suba jàmbaar yàlla suñu borom moo ko xam fëqtal dañ koy ñaan yàlla suñu daanaan la de. ayu ma der lay waxal waaw. man la gëm a doon der fop lébu law du ma aree du ma daw du ma daay Bébé Diouldé loo ma oo dama ci uyu dama la ci fekk ci yow du ma la wooyee bala ngay wuyu daanu waaw da ngaa baax rek laahi xamoo ko ngay bëral su ma la wooyee bala ngay wuyu daanu Diouldé daa ngay bëral de ak waa ne mos ak daanaan acca woote leen. voilà mais wow mu ngi yem ci gën wow ci koŋ loo pere kam kooku yem ci ginnaaw guy naag pere naa billaay du ma la jàppee di nga xam ne cokkeer mën tëddee mu romo ci biir Diouldé booñ dama wax ak yow mbër. dama wax ak yow teel ka xobu xël xajut ci gémmañu tef Gémmañu raas tef. ndaa ma nga may laadum yaa ngi bokkuñu def- man ak yow da ngaa du baax ma la rek. jàppee doo doy da ngaa baax rek xajuma sa kaw de damaa ay ci punkal de lu leer est-ce la que xam wax nga ne ma la teel doon wooyee sa sœur damaa ay ci du ma rëbb di sooy du ma la jamee nga daam du teel leer sa laa lay wax. micro. li ngay wax daa neex li nga wax waxul micro Diouldé bi. dëggal ka dama lay wax rek est-ce que xam nga la ñuy wooyee sa sœur li ngay wax du ni ma rëbb di sooy kala bu ma la visé ma jamee nga daanu defal naa ko daa wax pression man dama wax ak yow moytul yu ma Diouldé non deretu garmi ji mu Booy bu ndaw ndax man bëri yow. sëtu garmi la Bëri may sa bu ndaw. waale sama maam barki alxuraan yaa ngi tàng de man tànguma may sa waale joonu mooy sama maam dañuy signature diggante xare bu wàccaatoon ma taggaat fas Diouldé yaa ngi yëg de dañuy signature dal xare de mes xare moom fii ñun moom xare wuñu moom. waaw. vraiment lamba ji non maa ngi yow la pas Modou bi xare ginnaaw bu xare jàllee lamb moo ko représenté ah. waaw kon moo tax nga ñëw ci làmb ji. lamb ko représenté ah ñun man sama ñoom maam ñoo doon jiitu di jiin. waaw moo tax yéen a ngi jin ba wax tey lu baax. yéen a ngi jin ba tey ay jiin. waay lamba Modou ji xare dañuy lamb war a boo wax. jógee say mbokk ngay àndal Ñoo yëpp dëgg la Ñoo garmee koy def de garmee koy def de. voilà mu ngi waaw waaw. Modou jaratul wax ji bari déedéet. la fin yàggul woote yàlla ñu yàlla suturaal may ñu ndam maa ngi oo waa Caare géej ñëpp woote waaleel waaw. di oo waa Caare yi képp koo xam ne day sonn si biris maa ngi koy oo di oo sama gaay yi yëpp mafia bi ñoom xam nañ seen bopp su ma waxee loolu xam nañ seen bopp Caare waa gi yëpp comme nañ daan def ñëw duy etal bu mu fees fecce ba mu neex nag ay lébu lan te dañuy ndaw rëmin ba mu saf maa la wax lii. billaahi wallaahi Bébé Diouldé man nag ndeysaan moom man la fecce loolay catam man la fecce quoi moo tax mais garaawul dinaa ko seeral di nga ko gérer. waaw dinaa ko seeral fecce mi seeral ko béréb bi insha allahu rabbi yàlla yàlla defal jàmm kattanal ñu may ñu ndam ci kaw Bébé Diouldé maa ngi oo waa Caare géej ñëpp su ma ndey ak suma bàyyi aw ma seen fay ay mag lan nag mais dina ma saa mu amee combat ñu noo brief dama entraîné maanaam loolu nekkul lu ma neex ndax maa war a liggéey xam nga gérer gàlla bi mais wallaahi dan maa gérer lépp macha allah billaahi wallaahi yàlla baax na. su ma amee combat ñu ne ma gaay gi tekk na la sax dama jël gaay gi de bañ dem géej man ab lébu la dama am gaal te maanaam borom kër la mais ñoom ñëpp xam nga ñu amee tegg loolu quoi nangul ma ko tamit sama gaay yi di ma jàppale ñoom sax bu ñu demee géej du ñu am tamit ñëw dooleel ma xam nga ci sa période combat. billaahi wallaahi taala ndeysaan. loolu ma leen si gërëm bu baax Caare amu seen fay loolu solidarité. waaw maa ngi oo waa Caare géej ñëpp nag waaw di oo waa ñangal du ma leen fàtte dëkk lébu yi fukki pencee ak ñaar yëpp Brice seen doom moo leen oo ndax moo xam nga ñooñu dañuy jàppale sunu maire bees maître Ndiaye ñu ngi koy oo bu baax a baax a woo baax nga ko sànq bi. waaw dama koy oowaat ah day sama waay moo tax waaw. te capitaine yi nag du ma leen fàtte capitaine yi capitaine gaal yi. waaw du ma leen fàtte billaahi nurkat yi mbëri Caare yi nag bàyyiwuma kenn ñi am combat yàlla na yàlla may ndam maa ngi sant waa Caare gépp waaw di bëgg waa salle bi nag di bëgg président yi waaw di bëgg champion bi xam nga waaw. waaw di ko bëgg bu baax a baax a baax acca Bébé Diouldé waaw wooteel. aja damay nuyu Mbisaan Fodé Mbisaan mi suñu rakk la suñu dëral dam aussi xale bu am joom mbër yàlla na la yàlla teel micro bi. comme ni ma ko ñaanal sama ba laa ko ñaanal ndax bawal bawal la ko man di woo waa bawol gi yëpp li dagee Fissel Mbadaan ba xombal maa leen di woo bu baax a baax dageen dondol commencé dondol ba kaw rek am na xarit yow kaw bi nga bëgg kaw moom it xoola signature ngeen ba pare non wile ma signature capitaine yow Thiam CNG wala Thiam bu CNG lii la la. maa ngi woo waa li commencé xombal ba Fissel Mbadaan maa leen di woo bu baax a baax jàpp Touba Tour Réfane ñëpp maa leen di woo maa ngi woo Ndumaar du ma de boo ko dumaa waaye boo njëkk tali boo ko du wàcc fii boo dumaa du wax mukk noppi na waa noppi na.
waxatul wooteel bu ko faale bu ko. li commencé xombal ba fii seen baaraam maa leen di woo commencé ko ndondal ba jaag maa ngi woo waa ndondal saltige yëpp maa leen di woo ñu génn jàppale seen doom bébé Julde yàlla suñu borom may ko ndam di woo Edouard Sène ndondal maa ngi koy woo bu baax a baax monsieur le maire Pape Sène ancien maire maa ngi koy woo Edouard di ko wax yan bi diis na waaye yàlla na ko yàlla woyfal di woo Issa Camara Yaraax ak Grand Abdou ak Elimane Dione France Elimane Dione Castor Biris ak Boy Thiaw Zeyno Assane maa leen di woo ban Biris baax ñu ngi nii maa leen di woo bu baax a baax di woo Cheikh Singa Mortala Ndaw Ibra Diouf borom Mbiyaan production maa ngi koy woo bu baax a baax Ablaye Youm Fatou ma ko maa ngi koy woo bu baax a baax Pape bu bébé Julde Njaga bu bébé Julde Assou Ndiaye maa leen di woo si combat bu baax di woo Baara Ndaw les seuls fan si club marché Tilène maa leen di woo bu baax a baax mafia bi yëpp maa leen di woo deuxième monde Grand Dakar fàttewu ma ko ñi nekk ci biir su ma amoon liberté du ngeen fa fanaan yàlla na yàlla suñu borom moo liberté ñu nekk ci biti yàlla na yàlla suñu borom may leen kàttan ba ñu mën a taxaw combat bi dañ doon taxaw di woo suñu yaay Mariam ñu ngi bu baax a baax a baax Mansour Diop maa ngi koy woo ci combat bi mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax suñu yaay Ndeye Sali Diop chaque combat dañu jàppale bu baax maman ñu ngi lay woo ministre de la femme nga jàppal ci combat bi ndax soxla nañ ko bu baax a baax a baax a baax ñu ngi woo ñëpp di woo suñu yaay tonton Tafa Faye xam ne ba may xale ba léegi mu jàpp bàyyiwu ko maa ngi koy sant bu baax a baax a baax du ma tàyyi di ko wax bu doon kon moom sama débuté dina métti trop mais mu ci tegoon loxo ba ñu mënal suñu bopp dara yàlla na ko yàlla fay macha allah di woo suñu nijaay Iliman Yum Joal di woo waa Fimela waa Jimal ñu ngi leen di woo bu baax waa Palmarin ñu ngi leen di wax sama supporter yi nga xam dañoo nekk ci àll bi di xaar bébé Julde pour mbapat si waat combat bi moo ma téye Dakar mais bu jeexee maa ngi del si waat maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax mbëri nga xamante ne génn nañu fa par demi final nañ ma xaar damay del si waat bu soobee yàlla te pare naa ko bu baax a baax a baax fépp kuy bébé Julde fu mu mën a nekk ci àdduna maa ngi lay woo di waat monsieur Mor Ngom ñu ngi koy woo ci combat bi. yéen ñaar ñëpp koy woo. doomu Bawol la te Bawol la dëkk. waaw kooku président de la république lay liggéeyal ñëpp la fi nekkal ñu koy woo bu baax a baax a baax. wax rek Mor Ngom ñëpp lay jàppale. bàyyi ko ñu koy woo si combat man bi mii sax daf may jàppale waale ci journée bi. Mor Ngom ñu ngi koy woo ci combat yi bu baax a baax mu jàppale ñu. ndax damay ci mobiliser combat bi ndax sol nañ mobilisation bu am doole. kon nañu teg loxo te lépp loo xamante ne nii bëgg na ko si bés bi yàlla na ko yàlla suñu borom woyofal. teel micro bi ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni di ñaanal prési waaye moom kàlla prési maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ndax ndaw la comme ñun su ko neexoon tamit téye ay moyens comme li ma wax sànq rek mais day jàppale lamb macha allah Ibra Diouf Mbiyaan production moo ma jëkk a tëggal lamb fay ma 15000 francs kon ñi ma génne Ibra Diouf bi ma fi dalaloon fan yële moom la nag bu Mbewaan ki tëgg armée bu ngéwél ak Fourière waaw ak moom la waaw moo ma jëkk a tëggal lamb Mbewaan baa fay sama supporter yu jigéen foofu laa ko njëkk a amee maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax Mbewaan yëpp maa ngi leen di woo Burndi nga ma juddoo du ma leen bàyyi benn yoon ay cant lañ jóge barki démb la dimanche Xaadim Ngay moo ko doon jàng lépp luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla suñu borom nangu di ñaanal sama maam Sobel Faye yàlla na ko yàlla yërëm ci sëñ bi doy na aal ñu lii yëpp du jàll dama koy dagg yii ngay wax ni yëpp dama koy dagg lu garaaw la dama koy dagg dafa gudd doy na waaye yow lii la la du waay sëñ bi tey joxel kii micro bi waaye napp nga ñu waay jërëjëf seetlu naa nag bébé Julde man Grand Dakar laa dëkk mosoo bëre ba woo ma du ma ñëw dinaa ñëw wuy si prési wuy si prési def sama liggéey Pa Moussa bul kaas bul xuloog man kon woon nañ ma am problème mbokk yi comme niñ koy waxee rek feccum liir bu neexee ndey jom moo jàpp ci mbagg yi te prési chips cracks dañ ko jàppale waaye tamit nii ngay gis mbëri sol leen benn mën nañ ni lu bees la lu yees la ci Sénégal ndax yaakaar naa ni taxaw ci tali bi di xaar taxi moom jeex na Takoscap ñëw na da ngay woote wala nga dugg ci lien bi www.takoscap.com boo duggee ci biir nga commandé sa taxi 15 minutes balaa mu ko mat taxi bi ñëw droité kon doo sonn léegi nag làmb ja sa supporters yi ñoom ñëpp ne leen nañu woo Takoscap mu jël si leen ak yow bébé Julde Takoscap ñooy jël si say supporters capitaine du ma ni déet kii lu am bëgg nga dee waaw xam nga garaawul ne ko garaawul ginnaaw waaw ñu jaar ci géej gi ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu tàkk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay